mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme lu ñu ko waxee depuis sooba léegi ñu ngi fii ci Mbacke Kajoor di fi amal ay reportage yu am solo ci kër kilifa yi ñu commencé fii ci kër sëñ Thierno di doomi Serigne Ñaan Diop ginnaaw loolu nag ñu ngi fii ci kër gu mag gi yàlla doon xalifa bu nekk fi di Serigne Lamp Diop di ko ñaanam yàgg lool ànd ak wér. gannaaw bi ñu ko ziaré ba noppi ñu ngi fii ci sëtam bu tedd bi di doomam ñu ngi ko ziar bu baax Cheikh Ibrahima Diop Kenal Bamba gannaaw loolu dañ koy jox ay kàddu mu nuyoo bu noppi ñu yëkkatiwaat ay kàddu rek ci bis bi bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. moo ngi leen di nuyu Wakana TV ak mboolem ñi koy seetaan di nuyu mboolem ñi ne ci jataay bi yëpp di leen balu xaq te di leen baal xaq di ñaan Serigne Touba gërëm lépp ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine. ñuy siyaare bu baax borom ëtt bii di kër Serigne Ñaan di Serigne Ibrahima Fall Diop xalifab Serigne Ñaan Diop waaye di siyaare Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine tey ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te nun ñëpp nu yàgg ci ginnaawam waa kay. macha allah jërëjëf Cheikh Ibrahima Diop mel ne ñu ngi fii ci Mbacke Kajoor di fàttali ko jëmm ju mag ju tedd Cheikh Amadou Bara Mbacke yàlla dogal na ñu ngi fii ci kër taalibeem ba kër Serigne Ñaan Diop ñu bëggoon nga yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci jëmmi Serigne Ñaan Diop ak Serigne Bara tuuti rek incha allah. est-ce que Serigne Bara moom li may wax rek moom la ma cay wax Serigne Touba ko wax Serigne Touba moo ne Ahmadou Lamine am na ay jagle ci boromam yoo xam ne man borom Touba doonuma ci dara loolu direct la ca diggam ak boromam damaa wax nag ne himma jum am ci digganteem ak boromam am ko ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am ko ci digganteem ak borom Touba moo tax mu àgg foofee. ndax yàlla ay cëram yu mag yooye yu kawe yooye képp kum ko jagleel rek am na foo jaar ak moom mbaa mu jaar fa ak yow Cheikh Mouhamadou Lamine nag foofu la jaar ak boromam ci teg ko fa mu ko war a teg ci teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ko war a teg ba suñ borom jël jagle yooyu jox ko nga xam ne jotawut ak dara jagle yi nga xam ne jëlee ne ko ci Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu mii waajuram kon suñ Bara dafa yor ay jagle yu bëree bëri jagle yu jóge ci yàlla direct ak jagle yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam direct ak jagle yu jóge ci borom Tuubaa mi nga xam ne mboolem ku jago foofu nga jagee waaw kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu bari lum jagoo it ci njabootu borom Tuubaa gi bokk na ci rek liñ ca mën a tudd xam nga ne ci njaboot gu góor gi loolu siiw na lool ba landi ne moom rek moo ci ganee jamono Touba fee fa ëtt bee nga xam ne fee tey barab bee ñu denc ci Seyxul Xadim tey jii moo fa ganee jamono moom rek moom it moo am sansu borom Touba tudd ko ci doomam yëpp maam borom Touba tuddal ko boppam mu am sens yi borom Touba dalalal ko boppam alxuraanul karim kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waaye nag cër yooyu yëpp nag mu wanoon ko ginnaaw damaa wax ne mboolem cër yi nga xam ne moom la ñuy dakkantalee borom makaarimal axlaax sëñ Bara da koo làmboo woon sëñ Bara baatin ba yàqalu ko woon woyof ga am baag man baag sañ-sañ ba yëpp yàqalu ko woon tabe ga ak nag taalibe ga loolu yëpp dafa nekkoon ci moom ndax buñ demee ba magam ju mu bokkal benn baay ak ndey Cheikh Mamadou Moustapha jàpp ne moom du solkati dàll ngir warma gum ko warmaal foofu la ak taalibe mën a yem te noonu la warmaale woon mboolem njabootu borom Touba gi yëpp noonu la warmaale woon képp ku yàlla warmaal bokk na ci ñi nga xam nañ ne moom wa man yuhaasim hurumatillahi fa huwa xayrul la kon loola la doon dundal baax a baax nga xam ne fii it moom li tax fii li tax mu mat a ñëw muy Mbàkke Kajoor moom xam ngeen ne lépp murit fii la tàmbalee Serigne Touba radiyallahu taala anhu fii la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoonu murit fii lañ ko sosee muy tàkk nag di bérbéri di dem ba daj adduna wala ngaan kapp fi mu toll nii Cheikh Mouhamadou Lamine nag wàccee fi liggéey ginnaaw ba mu gënee jamono Touba googee moo tax nag bis bi dem ba ci ndigal mu ñëw ba ak ñu koy màggale fi indi ko it nag ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine ganee jamono ndax ganee jamono googu dafa symbolique moo tax Serigne Saliou waxoon Cheikh Sidil Mokhtar ne ko bis boobu nañ ko delloo ca ganee jamono ga ndax ganee jamono gi kat la ci Serigne Touba wax dafa rëy Serigne Touba dafa ne gaañi nekkoon xorom bu njëkk bi ndax damaa wax ne yoonu Serigne Touba ña jiitu woon ci Serigne Touba te Serigne bi jëkk leen a seexal Serigne Bara moo indaale seenuk seex ndax Serigne Bara moo leen wax ne li ngeen doon sàkku fi man gan gii ñëw indaale na ko te ñooña damaa wax ne koo ci lim rek doy na sankub jamono Serigne Touba daa daj kapp jamono waaye ñooña bu dul woon Serigne Touba bu Serigne Touba ne woon 10 rek ñooña ku ci ne mat nga sankub jamono boo ci limee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ca la bokk Serigne Darou Assane Ndiaye ca la bokk Serigne Mandoumbe Xaban ca la bokk Serigne Massamba Diop Sam ca la bokk maanaam ñooñee ak mbooleem ñañ nekkandooloon ca xurum bu njëkk ba nga xam ne mooy ba sëñ bi jëlee daara ja te dawaloon démocratie ba newoon képp koo xam ne njàngum kese la fi indi wéyal dem wuti daara ju njàngum kese ne ndax damaa jot ndigal ci sama borom ma war a yar nit ñi ci yitte joojee nag mooy lii munu dugal ci yoon wu gàtt te waytu tariixal xaw mi waxtam ci daahi hiija nga xam ne Sëñ Tuubaa boo duggee ci moom soobu ci moom sa lépp day gën a gaaw boo jëmee ci yàlla day gën a gaaw boo bëggee lu baax day gën a gaaw boo bëggee noflaay day gën a gaaw boo bëggee adduna ak alaaxira day gën a gaaw
loolee nag mooy Serigne Touba ña tànnoon nag ànd ak Serigne Touba ca liggéey boobee donte ñoo gën a néew ña dem nag damaa wax ne kenn ku ci xam kenn amut ci àdduna fi mu toll nii moom man dégguma ci wenn tur ñu ne diw sàngam ca ña demoon la bokk waaye nag ña fa desoon ñii ma la limal ca lañ bokk ak ña mel na ñoom xorom bu njëkk boobee nag sëñ Baara mii moo indaale seen i ngërëm sëñ Touba leen ko wax kon loolu doy na sëkk su ko defee Serigne Ñaan mi nga wax it kenn ku nekk xam na ne kooku jàmbaare lislaam la joo nga xam ne juróom-ñaar fukki at ak nangam yi mu dund yëpp mus ta tekkeeg la xasaayam ndax ni mu ko séddalee nii la lenn li ci njàng ak jàngale la nekkoon li ci des mu def ko ci jamono ci Serigne Touba la ci des mu def ko ci diggante Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax Cheikh Mouhamadou Lamine moo jiitu sëñ Ñaan kon loolu ñu xamee ko noonu nga xam ne laxasaay gi mosu koo tekk benn yoon dafa jógee ci njàng ak njàngale ma takkal ko Borom Touba bi mu ko takkalee Borom Touba boo gisatul Borom Touba mu takkal ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi mu ko gisatul mu takkal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha nii la séddalee ak dundam gépp nag mu def ko ci ak taalibe ami may lool ami cër lool te loola lépp xoolu ko mu xool liggéeyal Serigne Touba ak jariñ bindeef yi Serigne Touba nag sasoon ko moom Serigne Ñaan moomee sas yam ko sasoon da wax ne ñetti mbir la bi ci jëkk mooy Serigne bi lim njëkk a dénk Serigne Ñaan mooy alxuraanul karim la njëkk a dénk Serigne Ñaan la ca tege mooy mu dénk ko muy xeetali jaam ñi ak di leen eggale ca yàlla te bañ ko cee xaar leneen ndigal la ca tegate loolu ñetteel li nag mooy mu boole koog Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii di doomam tey borom Mbàkke Kajoor gii loolu moo indi àndub Serigne Ñaan ak Serigne Bara Serigne Ñaan Serigne Bara ko fekk ci ëttu borom Touba yàgg na faa dem di yóbbu addiye ndax ku jébbalu ci Serigne Touba 1895 mu seexal la ca même at moomu ndax alxuraan jam nekkoon dama laa wax ne Serigne Touba képp ku ñëw ci moom newoon ci alxuraan te liggéeyloo wula alxuraan ci alxuraan ca kër ga dalay teel a yeewi nga dem ba mu ko defalee la mu koy def yéen xam ngeen li xaw Kajoor googee la ko fi indi ñàkk xaj war a ga tax ba mu ñëwee Kajoor it mu yaatal dem Jooxaar sanc kub kër sa ñaan sanc Fetto sanc Daaru Jóob yooyu yëpp di ay sanc yoo xam ne yaatal liggéey bi moo ko yóbbu foofa waaye ñoo xam ne Serigne Ñaan moomu Cheikh Mouhamadou Lamine moo ko fekk ci biir ëttub Serigne Touba boobu mu doon liggéeyale borom Touba ndax xam nga 1895 ba 1920 la ko sëñ Bara fekk foofu kon ànd naag Serigne Touba ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne booba xamanteegut ci zahir ak Serigne Bara bi muy xamanteeg sëñ Bara booba mi ngi ci juróom fukki at ak ñaar sëñ Bara nekk ci fanweeri at yu manqué benn ci zahir kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax sëñ Bara nag moom moo wax ne toolu baay bu ne doom sañ na caa fàq mbool moo tax mu dajeeg Serigne Ñaan addiye yam yoroon di ko yët borom Touba mu ne ko jox ma ci rek day sëñ Ñaan jox ko mu dem ci sëñ mu ne ko mu ànd ak moom ba ci sëñ Touba ne ko ñaan mii day li mu doon indi maa ko jël rek day mu ne ko sëñ Bara ne ko sëñ Bara moo ne sëñ Ñaan toolu baay bu ne doom sañ na caa fàq mbool bañ àggee ca la ne Serigne Touba dama bëgg ñaan mii nga may ma ko ndax booba Serigne Ñaan Serigne Touba mos na njëkk na koo booleeg sëñ Modou Moustapha njëkk ko ak sëñ Thierno Mbacke sëñ Omar Mbacke Gelawngal kenn ku ci ne boole la woon na la ak moom ci ay tukki nga ànd ak moom tukki ba tabarakallahu ndax sëñ Ñaan dafa doonoon borom mi bokk te amoon fasaaxa maanaam moom dafa amoon fasaaxa xamanteeg nit ñi dugganteeg ñoom te ba pare doonoon ku nite looloo tax sëñ bi doon ko booleeg ñooñu moo tax gis nga mbooleem taalibe yi nga dégg Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Omar am ko ci Kajoor sëñ Ñaan mii moo leen fa yóbbu ak ci Njaambur moo leen fa yóbbu wanale leen ak ñooña sëñ Bara na moom dane boole woon nga koog ñee waaye man danaa wax lu ñee waxut woon ñaan mii dama bëgg nga may ma ko baat boobu la jëfandikoo sëñ bi ne ko may nañ la ko léegi nag loolu moo indi man damaa wax ne li tax Baay Faal yi di bëgg a dee ci seen ndog yii moo tax ñun topp sëñ Bara gi ñu ne ci ndigalul sëñ Tuubaa la waaye di wun ndigalul sëñ Tuubaa la waaw ndigalul sëñ Tuubaa la te moo fiy jëriñee adduna ak alaxira kooku mooy Serigne Ñaan ci loolu la nekk nag ci loolu la nekk yor na lu mat juróomi daara ju ne lu mat ñeen fukki góor yàlla wala lu ko ëpp ne ca waaye taxul mu tekk ak laxasaayam benn yoon saa yuñ ne ko doomi sëñ Tuubaa ju tedd ji Cheikh Mouhamadou Lamine la woo fa mu soonu woon ka ko woosi woon bu dee daw moom buy waaxu moo koy raw ngir lan jàppee Serigne Bara Serigne Touba moomee damaa wax ne maanaam cër ba mu am ci sëñ Touba yàqulu ko dara li mu doon fàggu ci sëñ Bara moo tax muy borom ñaari garaat sëñ Ñaan mooy borom ñaari garaat yi garaatu borom Touba ak garaatu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké kon nag loolu la ko yàlla defal muy taw feex nun ni ko man de sant naa yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax ku yàlla jagleel nga am Serigne Ñaan santal yàlla barke alxuraanul karim man ngaa dëj war a adduna ba adduna dëj ku mel ne Serigne Ñaan doo ko am néew ma noo gën kenn nub Serigne waaye kenn gënunub Serigne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi